Thiénaba TV sunu yëf la kon ñoo koy bokk taxaw. mbokk ngir daray Thiénaba TV du la rëcc bësal abonné bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am. xadal xalbu min ahdi shababi duyunahu xadal xalbu min ahdi shababi duyunahu. waaye bi nga xamee ne dañ leen a tuddee bés bi ñu agsi léegi ñuy Adja Yandé ak madame la maire Ndiobi Dieng comme ku ne xam na ko rek jamono bi moo ko waxat te conférencier yi bokkandoo benn bés ñu war caaleen moo tax rek ñu ni comme war nañoo dem te comme ñu ko tuddee dañ leen a tuddee bés bi xëy na rek ñu jox leen ci ay kàddu ñu sànni ci ay kàddu wala ñoo dem ndax xam na ni wax leen ak la Adja Yandé. fa tabarakallahu waa Thiénaba ñu ngi leen di ziar di leen jox seen yéeguwaay macha allah di nuyu kilifa yi toog ci kaw tribune bi di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi jéggulu bu baax ci kàddu yi ma jël ci kanamu kilifa yi toog waaye tabarakallah macha allah dañoo ànd ak suñu doom ngeen jël bis bu toll nii tuddee ko ko muy Adja Yandé Diop ñii toog tabarkàlla ki la tuddee bis may la jabar tabarkàlla bëgg na la xale bii ngeen jël bis bi nag tuddee ko ko muy seen doom di seen rakk di seen xarit tabarkàlla ndey seen ñii jur ko di sëy Thiénaba gi ngeen bàyyi ñëpp jël bis bi tuddee ko ko xale bu jël a tuddee bis bi ndax dañuy wax ne bu nit baaxee dañ ne ndax mbokk yaa ko wax yaa ngi mbaaxam ci ay bokkam la ko jëkke ci ëttu bàyyam tabarkàlla macha allah ñaay cookeel bee mu jóge nga xam ne fa la yaayam jóge ñëw Thiénaba gii ñun dañu koy sagoo di ko tiitaroo muy xale la nag waaye xale bu jara bàyyi ci biir mag ñi la ndax xale bu ñuy tiitaroo la law na cat macha allah Thiénaba gii nag su ma fi taxawee jël kàddu di wax war naa mën a nekk ndax ku xam ëttu kër sëriñ Thiénaba gii Alla Diouf mooy sama borom kër di xaritu sëriñ Dame Seck ñu ko daan wax Alla Diouf Baye Fallou Thiénaba ñu ngi tëdd fii Thiénaba mbuub tabarkàlla man la ndey seen doon wujjeeg ndey bee tabarkàlla sa rak di ko sagoo Marème Faye jabaram di ko sagoo te lekkul dara bàyyi kenn lu mu am boole na ci ay bokkam moom la ci jiital tabarkàlla teg ci fa mu dëkk muy ñaay cokkeer xale bi ci formation yi xale bi nga xam ne tabarkàlla mu ngi ci calebasse yi xale bi tabarkàlla macha allah ñu ngi ci financement yi di ko dimbale ay bokkam di ko dimbale kon bu ngeen ko jëlee bis bi muy xale ngeen tuddee ko ko bàyyi ñëpp ngeen tuddee ko ko jox ngeen ko jara jox bis ndax fii mu toog nii waa Dakar ñu ngi xaar ku xam Adja Marie Père Paye tabarkàlla dafa tëgg bis bu toll nii mu nga ca Sorano di mu xaar jël bis bi tuddee ko ko suñu jógee fii foofu la ñu jëm foofu mooy sama tiitar fa laay jëkk doog a dem Dakar kon tabarkàlla waa Thiénaba ñu leen di sant bu baax di leen gërëm ndax xale bii ngeen sagal joxu leen ko bis bi ñun ñii ngeen ko jox su doon kon ñun bis bi ñu tëgg suba ndax bis bu toll nii la tëgg suba ñaay tokkeer ñëpp di xaar député yi di ko xaar ministre yi di ko xaar kon kaaru la ñuy def ñu fekk si leen ndax amul lu ëpp Thiénaba la ñuy sagoo Thiénaba la ñuy tiitaroo ndax kii ngeen jël bis bi mooy suñu tiitar mooy suñu président kon yal na ko yàlla jàppale ñu di leen ñaanal yàlla ndax lii ngeen def rafet na lool ndax xale bu nekkee ci dëkk di ci def lu baax dañu koy wane ndax ña ca nekk te war koo def te defuñu ko kon Yandé bu ñu amoon ñu mel ni yow président Macky Sall bu bari woon ñu mel ni yow kon Sénégal jëm kanam ndax lekkuloo dara bàyyi loo yor jox nga ko ñi la yaakaar nga des ak sa ngoor ñaay cookee boo ñu yeboon ci kaar ne damay dem Thiénaba dem ngay topp si waaye tabarkàlla dëkk bi moo xam tey ku ne xam ne dimanche gis conférence yi bari lool nee na moom lu muy def sutura la su ngeen toogee ba waxtaan bu ngeen ko ubbee di ngeen xam li mu def ci biir ndax lu mu def ay ndeyam la ko defal ma jox ko kàddu gi tabarkàlla mu sànni ci tuuti. waaw d'accord salaamaaleykum mbooloo mi
maa ngi tuub di jéggalu bu baax a baax Seck Mori Ngoné maa ngi leen di nuyu monsieur le maire di nuyu sama papa yi fi toog ak sama yaay yi kàddu gi ma jël diis na loolu ndax samay kilifa rek tey ñoo fi toog am na fi samay rak waaye samay kilifa buñ toogee pour ma wax yaakaar naan dina jafe mais comme mënta ñàkk ma di ko jéggalu Seck Mori Ngoné pour sànni ci tuuti kàddu di kontaan trop ci bés bii nga xamante ni tey waa Thiénaba def nañ ma ko ndax bu ngeen ma ko tuddewul woon ma yëg ko sax damay ñëw ndax li may wax rek aw ma lu ëpp Thiénaba ndax nit foo mënti nekk fàtte sa juddu xëy na peut-être da ngaa fàtte li nga xamante ni moo la indi woon te man du ma mus a fàtte Thiénaba ndax dañ naan dëkku Thiénaba bii day dëkk boo xamante ni nii ku fi juddoo baa nga yaroo fi baa nga fi fréquenté boo góorgóorloo tuuti rek am nu yàlla def ci yow ndax dañ ko fee fekk ñu koy sant suñu kilifa yu baax yi Seck tànday seen wax ji rafet na may sant sama waajur bu jigéen bi ma àndal di nuyu sama papa parce que dañ naan xale am na noo xam ne bu ñu tollee nga sant ay waajuram kon dama leen di wax jërëjëf di nuyu sama waa kër yi ànd ak man yépp li tax ma jël kàddu dama ànd ak tey sama benn frère bu ñuy wax Lamine Diouf parce que dama ni Thiénaba dafa nekk commune boo xamante ne nii yu bari day am ci réew mi parfois duñ ko yëg neex na ñu def conférence ñu ñëw jàppale leen alal joo xam ne xëy na peut-être ku ci nekk am nga ko mais baax na ñu teg leen ci yoon boo xamante ni di ngeen dem ba mënal seen bopp man damay politique bokk ci Omar Sarr ñu nekk ci coalition bi mais dama gëm politique de développement tànday seen wax na ko léegi dama créé benn GIE fi ma nekk ci Dakar de 260 femmes suba mooy nekk sama conférence chaque année ma di ko def sa wóllëre sa xarit Ibou Séni Laay moo ma koy defaral bi mooy 5e édition damay tiré ay billets Makka mais lépp femmes yi ñoo koy joxeel seen bopp chaque année dañuy joxe pañe ndogu bu tam xarit jotee damay tër ay nag bu koor jotee du ñu jënd pomme de terre du ñu jënd soble bu tabaski jotee mais pourtant ñoo koy defal seen bopp lépp dama leen jàngal won leen mais ñu ànd ci ak le président Macky Sall parce que dañu def jokkoo ak Macky ma demandé ko mu may ma ay formation yooyu nag mu jaarale ko ci agence bu mu créé mu tudd 3FPT bi ngeen ma yëgalee formation bi dama woo directrice bi ma ne ko Thiénaba dañ ma tuddee te bëgg naa li nga ma defal Dakar nga defal ma ko jigéenu Thiénaba yi ci la ma directrice bi booleeg ki nga xamante ni nii maa ngi soog a gisante ni moom tey mu nekk Thiès parce que président dafa yombal liggéey bi dani waa Thiénaba pour ñu ñëw ba Dakar day metti mu dem région bu nekk def fa pôle emploi bu ñu nee nag pôle emploi 3FPT du formation pour jigéen ñi kese formation école am na pour étudiants yi bëgg a jàng am na ay permis de conduite aussi yu ñu war a maye mais yëpp ci contexte am na financement aussi yu DER di def damay jox le frère Lamine moom mi nga xam ne domaine am la mu expliquer leen su ngeen paree ñu wax leen ban jour ngeen di dem déposer ci formation yi ngeen xam ni may nañ leen ko pour femme Thiénaba yi maa ngi leen di sant di leen gërëm wasalaam. asalaamaaleykum maa ngi nuyu sunu kilifa yi teew di leen jox seen wàccuwaay di jégalu aussi li ñuy jël kaddu ci seen kanam di sa nuyu sama xameel yi ma fekk yëpp ak sunu mbokku jigéen ñi particulièrement ki nga xam ne ni tey moom laa fi accompagné muy ma sœur Yandé bon je pense que nous sommes des amis virtuels dama ko doon dégg ci lu baax rek yàlla dogal na tey la ñuy doog a gisante parce que Sénégal moom dara du fi nëbbu lu di nekk di ci yëngu te fës ci muy lu baax di nga ko dégg wala di nga ko xam mais tey la ñu yàlla doog a gisaleel man Thiès gii laa dëkk yàlla dogal ma yor fi benn kuréel bu président teg bu tudd pôle emploi et entrepreneuriat pour les jeunes et pour les femmes parce que dafa amoon en 2021 benn conférence benn ndaje bu amoon Dakar muy conseil présidentiel pour l'insertion socio-économique des jeunes et des femmes bu amoon à Diamniadio les délégations yi jóge woon ci profondeur u Sénégal dëkk yu sori yi jooy ci kanam président les dispositifs yi mu teg ñoom amuñu ci accès muy DER di 3FPT FONGIP FONGIS structures yooyu yëpp nga xam ne ay structures d'accompagnement délégation yooyu jooytu na ñoom jotuñu ci waa Ndakaaru rek mu dong ñoo koy jot ci le président décidé par décret présidentiel que ni léegi pour damay territorialiser la politique publique service dispositif yi ma teg dama koy rendre accessible à la population dem fekki population yi moo tax département bu ci nekk mu teg fa benn kuréel bu tudd pôle emploi et entrepreneuriat jël ko nag teg ko ci kilifteefu préfet bi ngir mu bañ a am ay xarma yàlla mais au niveau de chaque pôle le préfet n'a pas le temps de gérer le pôle au niveau de chaque pôle dañoo jël un technicien en gestion de projet et autres là jox ko fa muy coordonnateur pôle bi muy nombal tànk bi nga xam ne moom laa yor foofu
donc bépp structure d'accompagnement bu état da ngaa bokk ci biir pôle emploi bi bépp ndawu Sénégal bu bëgg formation ak niveau d'étude boo mën a am fekkee sax daara nga génne boo ñëwee am na formation bu yayoo ak sa niveau boo ñëwee 3FPT daf lay accompagner fay la formation nga jàng ba am sa métier bopp. bu fekkee aussi jigéen nga wala ngay góor bëgg demal sa bopp mooy autonomisation mooy entrepreneuriat boo ñëwee la DER aussi mi ngi présente au niveau du pôle. Il y a une enveloppe dédiée pour chaque département parce que bu njëkk dañoo defoon enveloppe bi noonu rek fu waay jóge rek ñëw mais léegi président dana lépp dañ koy territorialiser day am équité territoriale département bu ci nekk selon ce poids démographique dafa am montant booy am ci biir enveloppe ba moo tax ñun département de Thiès nga xam ne Thiénaba ci département Thiès la bokk ñu jagleel ñu fa pour cette année pour exercice 2023 bi une enveloppe de 2 milliards boo xam ne nii pour accompagner jeunes yi la ñi amagul 40 ans di góor jigéen ñi nag à partir de 18 ans mais amul limite d'âge képp ku am projet boo ñëwee ñu accompagner la ñaari kayit yi ñu lay exiger rek mooy certificat de résidence bi wane ne ci département bi nga dëkk ak photocopie légalisée carte d'identité peut-être fi ci beneen papier di yokke mooy fekkee yow li ngay laaj dafay ëpp dafa yegg 10 millions wala mu ëpp ko foofu lañ lay laaj ne da ngay andi business plan da nga andi projet bi donc enveloppe banque fi te xaalisu état du nelaw bu ngeen ñëw jël ko yéen ñi ko moom ñeneen bu 31 jotee dañ koy jël reversé ko ci keesu état parce que gis ngeen état ni muy doxee donc li lu état teg la muy lu wóor ñun ñuy ay technicien jël ñu fa teg ñu fa donc am leen confiance ci lii ngeen ñëw jël ci li ngeen moom léegi képp ku amul métier ci yow la ku amul aussi formation ci yow la bépp jeune aussi bu am diplôme mën nga ñëw au niveau du pôle emploi boo ñëwee dañuy accompagner parce que là-bas on travaille avec la convention état employeur convention bu état teg la alimenté ko avec plusieurs milliards pour pousser les entreprises à recruter chef d'entreprise bu ko signé boo ñëwee da ngay engagé wu ne dama koy signé pour prendre par exemple 100 comme daaw Ibrahima Codé Fall signé na ko lu yàggul jël 100 jeunes yooyu mu jël tous les mois état mooy jël en charge la moitié de leur masse salariale donc genn wàll gi ñu leen di fay état mu koy jël moom mi entreprise bi mu fay genn wàll gi loolu xam nañ ne réew mu néew doole la peut-être pour pousser entreprise yi ñu mën a recruter donc offre yooyu yëpp am na fa jeune bu am diplôme ñëwal approché wu ci pôle bi Thiénaba ci département de parce que souvent arrondissement Thiénaba moom ñu ngi ciy travail surtout avec Touba Toul mais commune Thiénaba ci boppam lañ sentir ñoom ci pôle ba xale yi li ñu fay fréquenté bëriwul donc nekk leen ambassadeur suñu ñun si seen famille ak seen kii ngeen jàllale information boobu comme ni ko soxna Yane de waxee sànq Niayes Thioker ak Dakar ñooñu ràññee nañ ko bu baax mais décidé na moom cette fois-ci pour dugal ci loxoom parce que sama teewaay tey Sophie Diallo moo ko waral mooy la directrice générale du 3FPT fonds de financement de la formation professionnelle moom moo woo démb ne dafa jàmp waaye kon moom mooy ñëw accompagner xaritam Yande fii ci bis bi mais comme ko jot mooy ko mu demande ne ma ñëw teewal ko fi mu leen di xamal ne nag que engagé wu na yéen GIE bi ngeen wax yan formation ngeen bëgg xam nga bëri na formation yoo xam ne 3FPT moo koy financé ay transformation tel fruits et légumes transformation kii les yeneen xool daal formation yi ngeen bëgg ñu accompagner leen ci ak nombre bi ngeen toll yépp 3FPT engagé wu na ngir jël ko en compte ngir jël ko en charge def ko ngir Yande accompagner leen loolu le suuf yi waxoon ne bu ma ñëwee naa jël kàddu yi yeggale leen ko parce que li Yande waxoon rek doy na mais comme que yóbbante àq la ma ni bu ma ñëwee naa ko kii li ci des nag ñun ñoo koy dox présidente bi semaine bi mën na ñëw au pôle emploi parce que bu ñëwee foofu lay wax ne avec agent 3FPT bi mi foofu bu ñëwee mu wax ñu yan xeetu formation ñoom lañ tànn wala boog ngeen xalaat seen biir yan formation ngeen bëgg a def bu ngeen demee ba stabiliser ci loolu ngeen doog a ñëw ñu enregistré leen mais jàpp leen ne loolu Sophie Diallo DG 3FPT di aussi une Thiessoise engagé wu na ngir accompagner leen yéen ngeen am ku ci nekk bu fekkee yéen ñëpp bokku leen benn formation ngeen tànn ay formation ñuy groupe gi dem fii ñi dem fii mais pare na def ko ngir xaritam Yande donc loolu moo doon kaddu yi tey aussi du yem foofu rek xam naa ne day bañ a jiitu ci ay kaddu am na lu ñu waxtaane man ak moom lu jëm ci wàllu DER pour ngeen mën cee bénéficier wu soit ci cadre GIE bi wala à titre individuel parce que jokkoo na ci ak Abi Sey mi jiite DER day bañ a jiitu ci ak kàddu te amul lu dëggal lu teegul mais am naa yaakaar ne
lu bëri dina ci am parce que enveloppe bi disponible na te moom pare na ngir accompagner leen donc loolu moo doon kàddu yi mu ne woon naag sànni maa ngi jéggalu nag di sant ñëpp di gërëm ñëpp merci beaucoup. yow boobu di ko teg ci loxol doomam sëriñ As ak sëñ Aada ak sëriñ Mamor mi nekk ci kaw dama noon tey kenn du dégg sama kàddu parce que joxe naa sama kàddu ba pare mais yaande li mu wax nii léegi rek dama ciy andi tànk ay seede yoo xam day jël téléphone am di ma woo lim may woo téléphone moo ëpp li may gisee ak moom te li ñuy waxtaane yépp mooy développement commune Thiénaba développement nag buñ ko dee wax mooy ku jëkk taxaw di teeru teraanga mais développement lu la ko andi ca nga toog ci sees bi nga toog doo fi jóg doo avancer benn yoon ngeen bàyyi xel bu baax ci li mu leen wax nii projet yi bari na information yi bari na mais jéggi jéego dem moo yombul te nag am na ñoo xam passé nañu dem di wuti ay projet am nañ droit nag andi ay projet teg ci seen loxo andi ay financement teg ci seen loxo mais bu jurul dara mais bu ëllëgee ko defan day tàyyeel kon yaade seen doom la fi la dëkk dikku leen laaj leen dara dafa ñëw pour andil leen kon ngeen dégg wax bi bu baax parce que ki nga xam ni day dikk pour am lu muy soxla mën na laa proposer ngay wax ne xañ na ay nax la wala du ay nax mais ki nga xam dafa dikk pour andil la teraanga mais laaju la dara mais kooku ànd ak moom wàññewul dara te wax na ko léegi nag mais damay politique dafa am fu mu féete lu mu leen andil muy xalaat muy teraanga ak lu mu mën a doon daa am fu mu ko jële mais buñ ko Thiénaba jàppalewul deetu ko am fu mu ko jële jamono bi nag li ci xaw a doy waar mooy saa boo fabee teraanga jëme ci say bokk am na ñoo xam ni ngi sol dàllu nax la boobu mag moo yombatul léegi xanaa xam kay ba fa moo ci nekk mais lu nit wax mbaa mu def ko xamees na ko mais kii dama leen di ñaan yoon wi mu leen di awloo muy seen njariñ topp leen ko ànd ak moom parce que ngeen topp ci garaam ànd ak moom mooy tax gis nga fi mu ëllëg mu am ndomb ak tànk te réew mi doom aadama yi defe ne ay ndombay tànk mais gënuñu waa Thiénaba parce que tey kii nga xam ne moom laa dendal mooy directeur éducation mais Thiénaba la dëkk mais lim koy doon bu ko Thiénaba jàppalewul mais mën naa am ndam mais du saf mais nit day fonk mbokkam ma mu dëkkal boo gisee may wax lii nag mooy yaande danoo waxtaan lu bari mu am fu ma teg fi mu teg waajuram la ma teg kon il faut ñu sant ko gërëm ko waaye ma di leen bàyyi loo xel ni leen jamono bi yëngu na naxa yi bari na wor yi bari na waaye kenn du wor ba jële ca ndam nit ku bëgg a jariñ ci moom da ngay ànd ak moom te yàlla tax te def la mu bëgg waaye nag ànd ak nit di jariñoo ak moom ba pare di tiq ay tànkam du ndam maa ngi sant ñëpp maa ngi gërëm ñëpp salaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum waa Thiénaba maa ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk turam ak santam nuyoo bi ma ci jiital xalif général sëñ Assane Seck di nuyu ñi nga xamante ne ñoo sant Seck te ne ci kaw ñëpp maa ngi leen di nuyu di ci teg monsieur le maire Talla Diagne suñu càmmiñ di nuyu Adama Diop di nuyu Babacar Ndiaye di nuyu ñi nga xamante ne fekk naa leen fi ñoom ñëpp di nuyu adjointe au maire yëpp di ko teg ci loxo Saasum di nuyu Fama Diop ak jigéen ñi mu àndal ñëpp man defe naa ne dama ne woon sax duma ci wax ndax daaw defe naa ne ñoo fi nekkoon mais dama ne conférence ren bi moo dàq bu daaw ci jigéen ñi ndax jigéen ñi ñoo moom conférence bi daaw dafa am lu ma taxawoon fële wax ko fa ci formation jigéen ñi di lancer un appel solennel aux femmes ñu gën a gëm seen bopp tey ma ñëw fekk fi une brave dame madame Yandé toutes mes félicitations sama parole bi yow yaa ko waral
xëy na indi nga enveloppe mais li ca ginnaaw enveloppe ba moo dàq enveloppe bi muy la formation des femmes man su ma gisee jigéen mu fonk nawleem fonk dëkk ba mu dëkk te lu mu baax la yóbbu ko fa kooku dafa mérito ñu félicité ko man de wax dëgg yàlla Thiénaba nga ko andil mais mel na ne indil nga ko département Thiès yépp ndax bërki démb dimanche on était avec Sophie defe naa ne lancé nañ fa un appel pour le département de Thiès pour jigéenu Thiès mu jàppale leen ci formation bi monsieur Diouf donc loolu dama koy teg ci sa loxo incha allahu rabbi ndax ni nga sentiree tubaatul ne ñi ngi ñëw sentiroo ko Thiénaba sentiroo fa aussi Xombol te itam loolu jaaduwul jigéen ñi ñoo moom formation bi financement yi jigéen ñi ñoo ko moom financement yi jeunes yi ñoo ko moom ñëw leen ñu former leen formaliser leen financer leen defe naa ne ñetti F yooyu lu ko ëpp importance ci jigéen amul kon Yandé man dama fierté nga pas pour Thiénaba kese mais pour tout le département de Thiès am na ma la day léegi defe naa ne suñu fi jógee ak Bambi ak Fama dinañu gën a waxtaan ci li nga xamante ne mooy jëmale jigéen ñi kanam jigéen ñi Thiénaba nag ay jàmbaar lañu loolu kenn werante wu ko men na koy saw maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar ndax ku ne développement ne Thiénaba ku ne femme brave ne Thiénaba ku ne ay jigéen lañ yoo xamante ne dañuy teel a xëy di guddee wàcc kon ñooñu defe naa ne jàppale leen jàppale sa bopp la jàppale département bi la comme nag fii la commencé ndax fii la formation yi njëkkee kon nañ ko de département bi Thiénaba la formation yi gën a démarré li ci des yi nga xamante ne jotuñoo am madame Yandé ñu lay tendre la main pour nga gën a élargir affaire bi pour femmes yëpp mën ci jot man dama kontaan tey macha allah kon jigéen ñi nag la balle est dans votre camp ndax li gën a jafe mooy fekk si la indil la formation war laa indil financement war laa indil formalisation li ci des mooy ñu góorgóorlu comme ni ko Talla Diagne waxee léegi monsieur le maire defe naa ne moom gunge na jigéen ñi ba tey tey bi Talla jàpp naa ne bii dina wuuteeg yi fi jaaroon ndaxte prise de conscience bi ma gis amul woon bu njëkk te nit ñi ak jeunes yi def am nañ prise de conscience boo xamante ne nii buñ ko doxalee Sénégal jëm kanam Sénégal nag jigéen ñee ko yor ak jeunes yi te itam li mu wax dafa am importance sa mbokk bu dee lu mu am ci lu baax indil la lu mu nekk danga cay nekk ak moom loolu mooy dëgg ndax bu fekkente ne boo amee soxla boo fëggee bureau maire mu ubbil la nga fëgg bureau Adama Diop mu ubbil la nga dem ci Yandé mu ubbil la ko kon ñooña lu ñuy def lu nekk da ngeen caa war a jàpp téye bu baax ndaxte nag audience bi ngeen am fii amu leen ko feneen lii man ak yéen munu leen ko feneen kon loolu laa ne dama koy wàcce sama kàddu di leen sant di leen gërëm merci beaucoup dama am conférence bu mel nii à Thiès ñu tuddee ma ko bu Xombal laa jógee nii dama jaar ne dama il faut que mënumaa ñàkk ñëw ci bu Thiénaba bi maa ngi jëm nii Thiès kon maa ngi jéggalu ci ñàkk a toog gi su ma sañoon damay toog ak yéen ba ngoon ndogondoog ak yéen soog a ñibbi jërëjëf merci beaucoup. bu nuyoo monsieur le maire rek nuyu nañ Thiénaba bi yëpp commune bi yëpp di nuyu suñ gan yu tedd yi bis bi dama ci am mbégte ñaari yoon lu tax ma am ci mbégte ñaari yoon dañu jël ku dëkk Kër Baye Aliou Diop muy Yandé ñu cërale ko jël ku dëkk Kër Baye Alassane Kandji ñu cërale ko benn kër rek mënoon a représenté ñëpp ndax xam naa ni tuuti naa pour wax sax ñaari kër yooyu nu ñu demee donc du ma ni hasard la noonu rek la mënoon demee et aussi ñun ñu am vraiment kontaan ak mbégte ci Yandé parce que xam nañ posture bi mu am ak li muy taxaw comme femme de développement loolu dañ ciy kontaan di ci sant di wax ni bu ma demee ba am xañeen ndombo tànk ci biti Thiénaba moo tax Thiénaba rek laa xam Thiénaba rek laa miin Thiénaba laay xëy liggéey bu ngoonee ma ñibbisi donc lépp lu mu am Thiénaba moom moo tax donc loolu dafay su wóor ni nit lu mu am ci biti na ko indi fi mu dëkk loolu mooy wax ne may wax waa Thiénaba ni leen seen doom moo nekk fële seen jarbaat moo fa ne ubbeeku na tu lépp loo xam ne mën na ko dàq mu ñëw Thiénaba incha allah dina ci taxaw te gëm naa ni xaw ma am na ñu ko yëg mais maa ngi ci taxaw lu ma man te ñu ngi commencé gis résultat yi dama am solo ci thème bi dama ko xool ñu ni c'est la crise des valeurs loolu bu ñu ko xoolee ñun ñi nga xam ni ay jàngalekat la surtout man mi nga xam ni yàlla daf ma natoo may organiser lu ñu tuddee concours général
te bu ñu jëlee concours général bi passé dama waxoon un système éducatif ancré dans ses valeurs et ouvert aux compétences du 21e siècle. Quelle stratégie ou quelle réforme curriculaire maanaam suñu école bi mu sax ci ñun li ñu am suñu cosaan ubbeeku nag ci bitim réew nan la ñuy def ba méngalee sunu njàng ak loolu bi ma ko xelaatee proposé ko ministre bi mu proposé ko président ñu accepté ko validé ko te bu ma ñëwaatee ci li ngeen def nii crise des valeurs la mais valeur dañ koy njëkk a jàngale fan ca kër ga mais kër ga c'est la société en miniature xale yi ci kër ga leen jóge ñëw ci école bi école c'est vraiment aussi la société en miniature mais pour ñu tabax xale il faut que ñu tabax ko ca kër ga mais ban pilier moo am solo pour tabax xale et jigéen la donc ça ne nous surprend pas ñu jël jigéen mettre ko au milieu du dispositif pour vraiment suñu valeurs yi ñu xam lan mooy lan pour mën ubbeeku mais thème bi aussi dafa am solo parce que kan lañ ko jox sëñ Madiou Cissé loolu tamit waruñoo bett ndax am nañ tuuti xam-xam bu dellu tuuti ginnaaw ci waajuram maam Talla Cissé du ma ñëwaat ci relation bi ak kër ga mais damay wax ni c'était un pédagogue damay wax ni dafa waroon a quelqu'un boo xam ne dafa war a dem ci université mu jàngalee malheureusement ñun suñu tradition du bind dañuy wax rek maam Talla Cissé noo toll boo ñëwee am na pédagogie pour wax ak yow lu xunjur goo def am na pédagogie pour wax ak yow ba nga génn ca lu baax loo def am na pédagogie pour wax ak yow ni la gën a la góorgóorlu kooku nag tey bu fi jógee mu bàyyi fi doomam te xam nañ ko ci rigueur am intellectuelle am xam nañ ko ci njàngam je dis que yéen choix yi ngeen def dafa am solo choix wu conférencier bi choix wu appareil yi xam naa ne daal xereñu jigéen moo mel noonu moo tax ñu leen di gërëm ci choix bi ci sama tur ci Yandé ci vraiment aussi le parrain xaj na sax aw ma temps pour déglu li muy wax mais li ma koy ñaax mooy malheureusement loolu mooy suñu défaut ñun africains yi du ñu bind lii gëm naa ni li mu wax fii yàgg ko wax ma koy suivre suñ ko doon bind mën nañ ko jàngale ci école yi ndax ñun dañu am benn mission mooy curricula yi dañ ko war a tëggaat président daf ko wax ministre mu jox na ci ay orientation yu forte léegi ñun ñoo ngi ciy liggéey mais il faut ñu jël xam-xam yu mel nii di ko ci boole waaye bu ñëwee conférence wax ji neex na leer na ñu fi tasu ñu dem du am ay traçabilité loolu malheureusement moom moo ñu dal moo ma dal moo leen dal ñun ñëpp ñuy góorgóoru pour mën a bind bala may terminer dinaa ñëw ci 3FPT yàlla def ma am chance su liggéey ak Sophie Diallo bi mu nekkee Banque mondiale am na benn projet bu tudd PACEP bi Covid bi ñëwee dañoo amoon ay problème nag xale yi nu ñuy def bu ñu continuer di jàng tout en étant seen kër projet bu tudd PROMET c'est le projet du ministère de l'éducation nationale pour le développement du téléenseignement maanaam moom ñoo ko doon piloté mu nekk Banque mondiale man ma nekk éducation nationale fa lan yàlla def ñu ànd ay convergence te sama xarit la mais xam naa ni xamul ni Thiénaba laa dëkk sëñ Diouf dama la yóbbante ci moom man su ma génn fii dinaa ko woo et su xamee ni Thiénaba laa dëkk du ma ni li mu waxoon dina ko def mais xam naa ni dina ko gën a yokk loolu tamit engagement la bu may jël devant tout le monde Yandé moo ci taxaw mais man dinaa ko pousse accélérer ko ba lépp luñ ci yaakaar vraiment mu am di wax ko si su ma demee bay toog fii di jël kàddu di wax parce que dafa am lu ma jàppale dafa am loo xam ne ñoo ma suuxat ci loola nàmpatal nit nag buñ ko nàmpatalee te lu neex rek la mel ne mën a génne kër Baye Alassane Kandji noonu laa koy tuddee ndax waa dëkk bi yëpp noonu lañ koy tuddee mais dafa am koo xam ne ni mooy sama idole mooy sama trondo mooy sama papa muy école ci man di référence di référence ci man te gëm naa ne am na ñeneen ñoo xam ne aussi doon leen référence tant que bu nu jéggati xamal ni am na ndigalam tant que bu nu jéggati xam na ni am na bénédiction te moom aussi ak ay rakam kenn desul kenn rek moo ci teewu fii bàjjen Roqe Aliou mu ngi nii
njaboot gi ñu ngi ne la mënuma lim ñëpp la ñu ànd ak man parce que bis bi dafa diis. Thiénaba am na ay personnalité Thiénaba am na ay ressources humaines yu doy buñ ci choisir man nga xam ni mi def mu xaw a yemamaay laa ñu tudde ma bis bi dama ci kontaan di sant di ñaan yàlla mbir mi gën a yokku développement lañ wax développement ci jigéen la nekk fi may terminer nag mooy moment biñ toll on est à la croisée des chemins dëkk bi mu ngi xaw a yëngutu lenn rek lañ bokk mooy Thiénaba lenn rek lañ bokk mooy la république dañ koy tabax te ñoo ngi ci benn pente boo xam ne nii ñoo ngi vers l'émergence il serait vraiment dommage d'hypothéquer li nga xam ne ñoo ngi koy engagé pour le développement du Sénégal man développement laa bëgg gox boo xam ne yaa ngi Thiénaba mu war a am école war a am ay jumtukaay su ma ko yëgee dinaa ci taxaw la ma man na ma ko defee ci yeneen dëkk yi noonu laa ko def fii leen rek la ñu war a def comme ni ko monsieur le maire waxee ni ñuy wax ko nañu ànd nekk benn ci kanam ñu joxoñ intérêt wu Thiénaba intérêt population bi loolu moo gën ñu hypothéquer loo xam ne nii vraiment xamuñu fu mu nu jëmee maa ngi gërëm di leen sant wax nag ci ay kilifa yombul surtout bu fekkee ni moom doo politicien boobu man technicien laa damay nekk di jàng rek xaj ne wax ji xaw na dëng ñoo ngi jégalu di mujjee rek looy sama ouverture sama disponibilité pour accompagner waxuma Thiénaba mais fépp fu lycée ak collège am ci Sénégal ci sama responsabilité la nekk te loolu grâce au président Macky Sall moom fa teg maa leen gërëm di leen sant asalaamaaleykum wa rahmatullah. Baye Talla Cissé ñu jànge ci moom lu bari ñun ñi nga xamee ni ay donga rek lañu kon yow mi njabootam defe naa lii nga fi wax téere nga wax ndax toujours dañuy indi rek li nga xamee ni moom la ñu Baye Talla daan jàngal su ma musaana def émission ba génn bu ma woowee téléphone damay tiiti waaye woo gi yëpp mooy di ñu ñaax di ñu naab di ñu dolli xam-xam kon ñu bëgg rek xëy na bala ngaa dem ndax dañ fee nekkoon ak jigéen ju jàmbaare jigéen joo xamee ni bu musaana tudd organiser lii moo daan jiitu ci kanam ñu bëgg ñu ñaanal ko muy soxna Adja Seynabou Ndiaye yàlla weddi ko ca mu nekkoon ci suñu biir doon koo xamee ni fonkoon diine fonkoon lislaam fonkoon tamit li nga xamee ni mooy wàllu wér-gi-yaram ndax defe naa ni képp ku musaana dem ci hôpital bee si Thiénaba nga egsi indi malade Seynabou dootul toog dootul noppalu tànka sa aajo fajiwul kon yàlla jële ko ci suñu biir nag xëy na bëggoon nañu balaa sëriñ bee dem mu fekke ko waaye yàlla dogal na sëriñ bi dem na waaye comme yaa ngi fi ñu bëgg bala ngaa jóg di dem nga ñaanalal ñu ko yàlla fa mu tëdd yàlla gën a yokki leeram yàlla xare ko àjjana ba lépp lu mu doon liggéey fii yàlla na ko fa fekk ci ngëneel ak ci tawféex ñu bëgg nga ñaanalal ñu ko mbooloo mi yëpp ñaanal ànd ak moom ñu ñaanalal ñu ko kon looloo taxoon ñun bala ngaa dem rek nga ñaanal ñu ko bu ko defee nag sama papa am yeneen kàddu yum ci sànni. tuuti xam nga tariixa Thiénaba gàmmu yi gën a màgg ci tariixa bi gàmmu Ngéngé ci la bokk mooy gàmmu yi gën a rëy ci tariixa bi gàmmu Ngéngé ci la bokk gàmmu Ngéngé googee nag ñoom bi ñu jëlee Mamadou Cissé mii ni ko yaana doy ci sunu gàmm at mu jot yaana koy gàmmulu ka organisé gàmm ko nag yoroon lépp mu génn àdduna tey fii mu toog di wax sax daanaka day jàmbaar dong waaye li muy wax jaxasoo woon na ndax ku la jox gàmm ay ati at ba tey ji joxaat na fii ab conférence nga toog ci taabal ñu tàggale ko xam ne sa xel nekkatu ba ak njàmbaar doo ko may moo ko may mu wax li mu wax may ma sama aaw ba pare aawam moom mii kooka moo ko jur xam nga ni ki jàmbaar la de ku jur sa aawo woote ay gàmm nga koy gàmm tey ji nga war a toog conférence ñu tàggale ko boo toogee wax jàmbaar nga loolu dong moo tax waaye dañ lay yeewi ba pare bu ñaanee Seynabou Ndiaye ba pare ndax Seynabou Ndiaye surtout Serigne Thiénaba la lu leer la kon nag Mamadou bismillaahi rahmaani rahiim jigéen ju amoon njëriñ man moom moo gënoon ci sama waa moo gënoon ci samay soxna waaye moo gënoon ci man xam nga man def na politique damaa jekk-jekk ba ko waaye dama tàngoon man dama daan xuloo rek xuloo dong waaye Seynabou Ndiaye moo ma daan defal fu ma toll ndax man dama xam nga rek soo dee xale lu ne ngay wax waaye jigéen ju tedd ngoogu jigéen ju baax yàlla na ko yàlla yërëm ñu defal ko fatiha fukki qul huwallahu ahad ak benn ak salaatu fatiha ak képp ku nekk si biir suuf rek yàlla na yàlla yërëm la
اللهم بلغ سوى ما هرناه ونور ما طلوناه هدية واصلة متصلة إلى روح سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وإلى روح سخن سيدنا بنجاي اللهم اغفر سخن سيدنا بنجاي اللهم اغفر سخن سيدنا بنجاي برد الله عصامه في الجنة تغمده في رحمته يا رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار عظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين yal na yàlla yërëm ko te jéggal ko ci barke yàlla. ministère de la santé ndax am na yeneen marraines yoo xamee ni Ndeye Fatou Ndiaye mi ngi ci yoon wi ak délégation Yande moo fi jóge léegi service des mines am gàllankoor kon Adja Aram ñu ngi lay dalal jàmm nga fekk ci say jigéen lang ak monsieur le maire ak Adama Diop mi nga xamee ni mooy adjoint maire nga fekk ci nag jigéenu Thiénaba ñu am ci yow cofeel lii nga xamee ni mooy seen bés ñu di ko def at mu jot tey jii ñu tuddale ko kon ñu ngi lay dalal jàmm yow ak délégation bi nga àndal yépp di la gërëm di la sant ci sa teewaay ndax ñu tuddee la bés ku ne xamee ni bés yi bari na waaye nga ni kat bés bii moom man maay demal sama bopp ànd ak sama délégation ak yëg la ak safoo la ak faale la kon ñu ngi lay ñaanal yàlla ndomba tànk bii nga takk yàlla na doon sa njiglaay yàlla may la ci ay ndam yu kawe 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 yi nga xamee ni moom nga soxla defe naa ni sëriñ sama formation sama formatrice ndax moo ma jàngal kon defe naa ne rek dañuy continuer li nga xamee ni mooy waxtaan wi ci ñi nga xamee ni mooy marraines yi ak parrains yi ndax parrain bi dem na léegi waaye dañuy wax comme madame honorable député egsi na xëy na moom dañuy jox kàddu gi mu joxonte ak population bi ak mbokki Thiénaba yi kon defe naa ni kan la àndal ci kii bi. ñi ngi nuyu ñi rot si ci jataay bi yëpp di wax nag ci turu honorable député Aram Ndiaye bu PUR xañ na ci soxna yi ci jataay bi am nañu ko ci miinul waaye bokk na ci li waral lii liggéeyu Marème Gueye mi nga xam ni dafa bokk ci parti bi waaye tamit am xàll wu yaatoo yaatu ci association bi bokk na ci waral lii am tey waaye li ñuy njëkk a def rek mooy dañuy nuyu monsieur le maire Talla Diagne di ko wàccuwaayam nuyu aussi son adjoint Adama Diop ak bépp ahlu Seck bu maam Ahmadou Ndak Seck bu nekk ci jataay bi waaye tamit di nuyu soxna Aram bu baax a baax a baax noonu la ñuy nuyoo aussi Babacar Ndiaye même si nekku fi ak Gora Diagne mi waaye li ñuy njëkk a def rek mooy présenter délégation PUR bi nga xam ne dañuy ñëw ànd ak soxna Aram wax naa ko léegi soxna Aram ci élection yi passé échéance yi passé ci la nekk député au niveau du département loolu tamit dafa baax soxna yi xam ko moom su fekkee dafa nekk député ci département de Thiès nañ xam ni nekkul député PUR nekkul député benn parti mais dafi nekk pour tout le département de Thiès loolu aussi bëgg nañ ñu bàyyi ko xel ba lépp loo xam ni xew la wala activité la bu nit ñiy def ci département bi rawatina aussi jigéen ñi ñu ngi leen di ñaan su ko yëgee rek su ko jotom mayee moom dina ñëw wala mu yebal ay ndaw ñu ngi ànd aussi ak Moustapha Mbaye moom moo nekk le SGF au niveau du département de Thiès ak doyen Sow moom moo nekkoon l'ancien SG moo jox flambeau bi sëñ Moustapha ak représente des femmes PUR ak mouvement bi ñëpp ñu ngi fi waaye comme que dañu nekk ci koor li ëpp ci kàddu yi daal li ñu koy accentuer mooy nañ xam ni Aram Ndiaye bii toog député département de Thiès la femme de développement la nag ndax li tax mu dem bañ parti PUR ndax ku xam parti PUR xam ni dafay prôner li ñuy wax ay valeurs du n'importe qui la ñuy jël di ko dugal ci liste donc boo leen ko gisee tey fii mu toog dem ba yàlla dogal mu nekk député xam leen ni avant loolu dafa liggéeyoon liggéey bu yaatoo yaatu ci tundu jandeer bi mu nekkoon looloo waral mu dem ba am ora bi am responsabilité bi parti bi nag présenté ko yàlla dogal mu dem mu bokk ci député yi donc loolu aussi bëgg nañ ko leeral ñëpp waaye tamit aussi ñu jox mention spéciale Marème Gueye mi nga xam ni aussi moom moo ñu nekkal ci xàll woowu te di ci bay tànkam ni mu gën a rafete li ñu bëgg a wax rek de façon ramassée ndax xam nañ ni jataay bi yàgg na toogaay bi yàgg na kilifa yi yàgg nañ fi
mais soxna Aram ñëw na ànd na ak ñi war a àndal ñëpp ci parti bi waaye ànd na ak ñi war a àndal ñëpp ci niveau département bi man nag xam naa sama jëmm xañ na ñu bari xam nañ ko maa ngi nuyu maire Loti Sow bi toog moom tamit ku wax femme de développement war na ko tudd wax dëgg yàlla yàgg na di ànd ak suñu waajuru jigéen di ci liggéey lu am solo donc yow tamit ñi ngay jox sa wàccuwaay ñaanal la yàlla guddal sa fan wéral sa cër ñun nag parti PUR bi au niveau de la commune de Thiénaba ñun ñoo nekk le coordinateur ñoo ko fiy diriger ànd ko ak ñun ko àndal ñëpp surtout ñu nekk ci zone nord donc loolu daal ay yennet la ci ay kaddu yoo xam ni bëggoon nañ ko joxe beneen bi ci des nag enveloppe bi dama xamul ci loxo ban soxna lañ koy teg soxna Aram moo ko joxe daf ko joxe en tant que député mais aussi daf ko joxe en tant que femme de développement donc mi ngi leen di ñaaxaat encore une fois ndax jot naa ci waxtaan ak moom ci laa ko présenté Mariam Gueye lépp loo xam ne activité la bu jigéen di def ci développement de Thiès lépp loo xam ne lu muy laaj la ci wàllu papier ci wàllu financement su ñëwee gis ko incha allah dina ci bay waaram ndax loolu moo ko yóbbu assemblée nationale ba mu nekk beneen bi ci des xañ na ñu bari dañ ko miinul mais ku seetlu vidéo yi à l'Assemblée nationale moom mii porté na manque d'eau à Thiénaba wax na ay yoon problème mu ndox mi ci Thiénaba ci Assemblée nationale ba wax na tamit ay yoon zone nord ku xam zone nord xam dañu am problème mu yoon moom Aram mii xañ na da ngeen ko miinul mais ku xool vidéo yi di nga ko gis yàgg na di wax tamit di ñaax monsieur le président de la république ak ñin ko àndal ba mu rot ci monsieur le maire mii du ñuy mën a def ba zone nord bi mën a désenclavé wu donc loolu lañ bëggoon xamal ñëpp di leen wax ni moom pare na pour collaborer ak yéen lépp loo xam ni woo ngeen ko ci incha allah dina ñëw jàpp ci li mu war a def asalaamaaleykum wa rahmatullah. bu baax ku ne xam na ni monsieur le maire mooy suñu kilifa moom ñun ñëpp moom lañ fi fekk si waaye tey bés bi day bésu jigéen ñi te xam naa ne buñ jëmoon fii ba subaat dina toog ànd ak ñun ba yëf yi jeex ndax ku ne xam na ni li ko tax a jóg rek mooy jàppale jigéen rek moom moo ko ñor muy jigéenu Thiénaba muy jigéenu département bi. kon defe naa ne rek xëy na ci kàddu yi sax député laata moo na wax sax Ami Collé moo ko waroon a njëkk a wax waaye xërte la rek waaye kon nañu jox kàddu gi ci marraine ba tey Ami Collé Ndiaye mi nga xamee ni moo jóge ministre de la santé moom it mu sànni ay kàddoom ci bés bi soxna Ami Collé. Mansour a ngi daf ko jox enveloppe bam ne ko na nga introduire bi may bëgg a wax muy sama rakk ñu bokk benn baay ku ne xam ne Alaaji Ousseynou Mboup ak Alaaji Makura kon su nekkee sama rakk nag. te ku ne xam nga Alaaji Madické Ndiaye ak sa papa Ousseynou Mboup bu mu tuddee ko doom moo tax mu Ami Collé ne ko nag foo nga dugal nag sama introduction luy ci jib topp soo kee toppaat kon Mansour kàddu gaa ngi nii. bokki taalibe yi waa kër yonent Yàlla Muhammad ñoo ngi nuyu ñëpp di leen ziyaara ci baatu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñoo ngi sant yàlla di julli ci yonent bi di ñaanal sunu xalifa général Baye Serigne Assane Seck yàlla na fi yàgg te ànd ak wér jël na yooyu yëpp nag teg ko ci loxo Serigne Mamour Seck mi toog di doomu Cheikhu Thiénaba di lépp ci kër gi di sunu Serigne bu nu jëlee nuyoo teg ko ci loxoom daf ñuy yóbbaaleel ay rakam yëpp mu toogal ku ci mel ni Baye Cheikh Ahmed Tidiane mu Baye Ousseynou Xaar ak Baye Serigne Talla Gueye bu Baye Cheikh Ahmed Tidiane mi nga xam ni fa tabaarakallaahu ay taxawaayam ak ay jalooram kenn du ko fàtte ñu ngi koy ñaanal Baye Cheikh Ahmed Tidiane moom yal na yàlla dolli jàmmam ma dellu si ci jotaay bi nag jël nuyoo jotaay bi yëpp teg ko ci loxo monsieur le maire Alaaji Talla Diagne di sunu mag wala muy sunu papa rek ndax fa tabaarakallaahu ñun dañoo xàmmee ko rek gindeeku xam ko digganteem ak suñu waajur Baye Alaaji Ousseynou Mboup mu naan sëñ Talla Diagne ku baax la sëñ Talla Diagne ku baax la fu mu toog di ko wax booba yàlla xam na ni monsieur le maire boobu déggagul sax turu monsieur le maire waaye fi ñu njëkk a xamee teraangam mooy gàmm yi daal xew Thiénaba mu jël ay nag di ko fa yónnee rawatina gàmmu sëñ Ibrahima Seck ci loolu lañ doon dégg turam ba xam ko kon fa tabaarakallaahu ko jaxasoo woon la ak sunu waajur waaye doy na rek sunu xalifa bii nga xamante ni mooy Pape Madiodio ku ko xam-xam ni taxaw na fépp ni man maay géwlu monsieur le maire te muy dëgg la kon fa tabaarakallaahu ñu ngi koy nuyu jox ko nuyu mbooloo mi yëpp mu yóbbaale ñëpp géew di ziyaara ñi nekk ci jotaay bi yëpp Olof Njaay day wax ni ku lim doo juum waaye ku lim di nga desal ñoo ngi nuyu ñëpp di ziyaara ñëpp di nuyu soxna yi ñi nga xam ne nag ñëpp dañ leen a cërale ci bis bi
ñoo ngi leen di nuyu suñu yaay yi nga xamante ni ñooy suqali gox bi jigéen ñi fa tabaarakallaahu lii ngeen def yàlla na ngeen ko yàgg a taxawee ay at yu bari parce que nag bis bu am solo la man tey jii bi ma toogee fii bëri na conférence yu xew ñoo doon faa dem waaye bi suñu rakk duggsee muy soxna Ami Kolle fa tabaarakallaahu daf ñoo gën a tënkaat ci jotaay bi waaye lañ doon xalaat booba noonu la demee mu woo ñu yëkkati ay kàddoom teg ko ci suñu loxo Pape Madiodio wax na ko léegi soxna Ami Kolle di doomu sunu baay alxaaji Madike Njaay alxaaji Madike Njaay ak sama papa alxaaji Ousseynou Mbuub fa tabaarakallaahu samedi ak dimanche lañu ki ko sama papa tudde topp ma sax ci moom kon loolu kóllëre la démb la moom la Pape Madiodio doon wax kon su ñëwee ci jotaay bi ngeen yëkkati cër jox ko xolam sedd ci loolu mu kontaan ci bëgg ci ànd ak njabootu Pape Madike soxna Ami Kolle léegi nii toog fa tabaarakallaahu gunge ko soxna Joor Njaay di magam gunge ko ci bis bi ànd ak moom ànd ak soxna Xaar ak soxna Ami fa tabaarakallaahu ñoom ñëpp ñuy njabootu Pape Alaaji Madike Njaay ñëw gunge ko ñu yëkkati seeni kàddu jox ma waaye mu teg ko ci ndigal nag sëriñ Alaaji ma la toog nga xam ne ku ko xam fa tabaarakallaahu xam ni mag la ci Ami Kolle mu ñëw fii moom it yëkkati ay kàddu yu rafet jëmale ko ci mbooloo mi sëriñ Góora Njaay kenn ku nekk xam na taxawaayam ci dëkk bi waaye yaru lool fa tabaarakallaahu ba monsieur le maire mi toog naa dégg mu yëkkati kàddu yu rafet jëmale ko ci sëñ Góora Njaay mi sant ko gërëm ko ngir ay yaram ak doxalinam moom tamit nee na damaa ñëw ngir soxna yi nga xam ne ñëw nañ ba sama kër jox ma enveloppe ma ñëw indi samay teraanga xeeb ko waaye damaa ñëw nag gunge war sama rak soxna Ami Kolle Ami Kolle ñun ñëpp ñi ngi ànd di la ñaanal yàlla lépp loo man ren su déwénee yàlla na nga mën du ko Ami Kolle nit la koo xamante ni ku bëgg dëkk bii mu nekk la muy Canaba bëgg na nag àdduna bi yëpp waaye fa tabaarakallaahu cofeelam ci dëkk bi ñun ñëpp mën nañ koo seede lépp loo xamante ni amee na ko fa muy liggéeyee wala mu gis ni loo xamante ni lu mu war a teg loxo la ba mu dugg ci dëkk bi dina ci def ay taxawaay ba dugal ko fii ci dëkk bi te loolu nag ñun seede nañ ci bu wér ndax bëri waa na matériel boo xamante ni bu ko jëlee ministère wala fu mu ko jëlee ci réew mi indi ko fa tabaarakallaahu buy ñëw di ko wàcce ñoo ngi toog kon soxna Ami Kolle ñu ngi lay ñaanal barki démb rek yàggul dara la am ay matériel yu am solo mu jël ko indil ko jigéen ñi fii nga xamante ni fa tabaarakallaahu ñun ñëpp suñuy soxna bu nu tollee diggante fa la ñuy dem di fa fajoo kon loolu soxna Ami Kolle ñu ngi lay ñaanal ci yàlla sa yéene ci dëkk bi yàlla na ko yàlla gën a mottali toog naa it nga def ay teraanga yu jëm ci hôpital bii keroog monsieur le maire jël na kàddu wax ci yow lu rafet ci cër boo ko jox ak fa tabaarakallaahu lépp looy def di ci déggante ak moom te loolu lu am solo la bàyyi sëñ Abdourahim Seck yàlla na yàlla yokk ay leeram keroog ci kanamam la mu ñaanal la sant la gërëm la kon yow sa maam yi fi nekk yépp sant nañ la ñaanal nañ la gërëm nañ la ngir sa taxawaay ci dëkk bi kon su fekkente ni waa Suqali gox bi di sunu yaay yii dañoo am bis bu toll nii yëkkati xalaat niñ ko war a cërale seen xel daj la fa tabaarakallaahu mérito nga ko ñu ngi lay ñaanal ci yàlla sa yéene ci mbooloo mi say ñaan ci mbooloo mi ak la nga bëgg a def ak ñoom ak fi nga bëgg a àggale dëkk bi yàlla na la yàlla defal ba defal la lu kawe sa njort ñoo ngi wàcce sunu kàddu nag di nuyu tàggkat yonent yi nga xam ni ñun ak ñoom benn jëmm lañ Mouhamed Yacine Ndiaye ñu bokk benn baay mu yabal leen fi ñu ñëw di ko taxawee fa tabaarakallaahu Cheikh Ahmed Tidiane Ndaw sëñ Moussa Niang Pape Sow mii nga xam ne moom it sama jarbaat la ak sëñ Talla Fall di sunu rak fa tabaarakallaahu ñi ngi ñaan ci yàlla lépp lu ngeen fi tàgg yonent bi yàlla na ko yàlla def mu dugg ci xol yi te bu duggee ci xol yi mu bàyyi fa cofeelu yonent bi ndax loolu nag mooy secret bi kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal suñu yaay toog fii ñëpp ñoom ñëpp ñu sopp ngir jëmm yonent bi waaye suñu yaay nday kànji ñu beral ko cant ak ngërëm ak nuyoo fépp fu mu ñu fekk dafay wax ni sëñ Mansour moom fu mu tàggee yonent bi rek dafay dugg ci sama xol kon fa tabarakallah ñu ngi koy ñaanal yàlla di ñaanal suñu yaay toog fii yëpp kenn ku ci nekk amoo sago ci ñun ngir jëmm yonent bi ñu daaneel suñu kàddu wax ni soxna Ami Kolle lii moo ngi koy xeeb bu baax sëñ Pape nga joxal ko mbooloo bii sëriñ Góora Njaay waaw mama bisimilah waaw sëñ Góora di rafet na lool yal na yàlla guddal sa fan waaye nag Alaaji Njaay nga ne toog ñoom góoraa ngi nii toog bu ne Ami Kolle nag xel yëpp dem ci maam Alaaji Malick day maamam day fa ñaari ndomba la yor dafa am ndomba Cenaba am ko ndomba Tiwaawan
ñu ne Ami Kole Ndiaye bu Alaaji Madike Ndiaye bu Baye Alioune Ndiaye Njuga Ndiaye Joor Ndiaye Yaasin Ndiaye ñoom ñëpp absaatu ngay wax koddu maa sigi bi jeen maa Samba Anta Fall sàq ma xëy ta maa di ko ma njóogu njukki biram Yaasin buubu ma xura jukkuli maa Samba tàkko déber Amari Ngoone mu la man de ci fu njóogu Amari ndaagay maa moom ndaag maa sigi yaxam maa sigi isa maa sigi koddu maa sigi bi jeen maa sigi biram joojo Juuf ngay wax maa joor Fatima Gool lañ ma xura jukkuli maa Samba tàkko déber Amari Ngoone kon nag soxna si lañu jox kaddu Alaaji Góora ngoog Pape Youssou absaatu koddu rek ngay wax maa sigi bi jeen maa Samba Anta Fall sàq ma xëy ta maa di ko ba jógu jukki ma ko jukki li maa Samba maamam daawoon ma fër xeexi waaye ku ma si xeexal moo la man aji bam bi ab géyén nag bi ñu wax bañ jukko xale doodu bëgg a taxaw jërëjëf Ndiaye di gërëm bu baax rek suñu marraine yi surtout Adja Aram ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant defe naa li ñu wax rek boo nee député c'est un député du peuple ndax dañ ni jigéen fu mu mënti nekk bu fa amee ndombal tànk mel na ni jigéenu Sénégal yépp la fa nekkal kon dañ lay jaajëfal bu baax a baax sa taxawaay te xam ni député gi nga doon ñun jigéen ñëpp nga solal mbubu doon député ndax dañ ni jigéen fu mu mënti jóge fu mu nekk nañ ko fa cërale jox ko fa cëram mu àgg fa ñuy nasee ak fa ñuy noccee kon bi yàlla dogalee nga xëy na nga jaar ci beneen parti ba àgg doon député dafa mel ni ñun ñoo nekk député ndax ñun nga fa toogal jigéen nga ñuy jigéen kon dañ lay sargal ci suñu bés bii nga ñëw ñu tuddale ko di la gërëm di la sant ni ngay défendre gis nañ ko ndax kuy seetaan télé dañuy seetaan télé député bi défendre dañ lay xam kon nag ñu ngi lay jaajëfal fi nga teg fi nga taxaw nga gën faa teg sa tànk te xam ni lépp looy liggéeyal Sénégal lay fay kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax gis nañ sa taxawaay di gërëm Ami Kole moom it doomu Thiénaba la ñu tuddale bés bi kon gis nañ sa taxawaay ci biir Thiénaba ndax defe naa ne soo melul nii moom dinañu jaaxal ndax xam nañ fi nga dëkk xam nañ fi nga bokk xam nañu sa mag ay àndandoo la ñu woon yu yàgg kon defe naa ne ñu ngi lay sant bu baax sa taxawaay Ndeye Fatou Ndiaye mi nga xamee ni nag moo jiite comité consultatif bu département de Thiès yàlla dogal na xëy na dafa am ngàllankoor am tawat mu yebal Adja Adama Diop ma lay jóge Cana jóge Taseet ak jigéen yu baax yi nga xamee ne ñoom la àndal ñu indil ko li nga xamee ne moom lañ ko tuddee ci bés bi ndax bés bi ñor na ko ba tax biñ ko waxee dafa naroon a fippu sax ca jagadeem bëgg a ñëw waaye rek mu ni xëy na yaram wi téye ko mu yebal délégation bu am solo kon defe naa soxna Adama yow la ñuy jox kàddu gi ci turu Ndeye Fatou nga sànni ci ay kàddu en tant que marraine. dañoo ñëw ci turu comité consultatif ñu tuddee woon bis bi Adja Ndeye Fatou Ndiaye nga xam ne moo jiite comité consultatif ci département de Thiès. xaj na yaramam dafa xaw a sutaate tuuti ni bëggoon a ñëw rek ndax bis bi ñor na ko kon muy sant waa Thiénaba ci yëg-yëg gi ñu am ba tudde ko bis bi moom ak mbooloom moroomam yi mu àndal comité consultatif ndaxte Adja Bambi mi li may wax mën na ko wax ndaxte ci kuréel gi la bokk Adja Derviche maanaam département bi fu nekk am nañ fa benn jigéen bu taxawal Ndogoy Sow mi ngi ci jataay bi te ci comité consultatif la bokk kon Ndeye Fatou nee na mi ngi leen di sant di leen gërëm ci yëg gi ngeen ko yëg ba jox ko cër ci bis bi kon mi ngi leen di sant yéen ñëpp di leen gërëm am soxna Bambi da ciy dolli nga dolli ko ci. waa jërëjëf Adama kàddu yi rafet na am na solo nga santal ñu Ndeye Fatou bu baax a baax ndax ku ne xam na ni woon moom mooy teewal boppam ndax gis na fi ngeen ko teg ak fi nga xamee ni moom ngeen ko teg kon defe naa ne dañuy gërëm ñi nga xamee ni rek ku mel ni Adja Nogoy Sow ci dëkk bi la dëkk waaye gis nañ taxawaayam bu baax a baax ci li nga xamee ni mooy jàppale jigéen ñi ndax dañ naan ñun ñi ñëpp di ay ndaw ak ñoom faama ginnaaw yàlla lépp lu ñu mën ci seen encadrement ak ci seen formation muy Adja Nogoy Sow def na ci lu am solo di gërëm ki nga xam mooy Anta Mbeng macha allah Ami Dia di gërëm bu baax ki nga xam ne mooy Ndey Mbeng jërëm baax ki nga xam ne tam mooy Luuti Saw ak ñoom soxna Jeeg Ñang ndax ñooy mag ñi nga xamee ni ñoo tette ndaw ñi ba ndaw ñi ñime lii xam lii ndax dañ ni lu waay mën lu ne ci say mag nga ko jànge ak ci say yaay kon soxna Luuti ak soxna Nogoy ak soxna Jeeg gis nañu ni kat ñoo jàppale ndaw ñi
ba tey tax ndaw ñi mën a taxaw mën a organiser lu mel nii ak ñoom Ndeye Anta Mbeng ak ñoom ñëpp kon dañ leen di jaajëfal. kon nag ki ñuy bëgg a jox kàddu gi mooy ki nga xamee ni mooy borom dëkk bi waaye nag jigéen ñi dafa am lu am solo loo xamee ni dañ ni woon duñ ko wax surprise la muy benn cadeau te monsieur le maire mi nga xamee ni moo war a jël kàddu gi moo leen ko koy joxal ndax ki nu bëgg a jox kàddu gi ki nu bëgg a jox cadeau bi nee nan dafa doon loo koo xamee ni dafa doon jigéen ju nu mënta fay dafa doon jigéen joo xamee ni dafa taxaw ci seen kanam tette leen jàppale leen guddeel leen bëccëgal leen ba lépp loo xamee ne xalaat nañ ko muy lu développement Thiénaba kooko da cay taxaw xamaguma ban jigéen la nag nee nañ ma surprise la kon kooko da cay taxaw ànd ak ñoom di leen tette kon defe naa ne dañuy jox kàddu gi monsieur le maire. ku ko defoon ci ab teenu juróom-ñaar fukki mètre dinaa ñemee daw daanu ca biir teen ba waaye Alaaji Taala Jaañ mii na ko ñëpp dégg Alaaji Taala Jaañ mii kii moo gore kii moo yiw kii moo tabe kii moo dimbali doomu aadama Alaaji Taala Jaañ ba mu nekk gulmeer jël ay millions di war dëkk yi di leen teral di rey ay nag di jox doomu aadama yi bu gàmmoo moo ci gën bu tabaskee moo ci gën lu mën a xew kori Alaaji Taala Jaañ moo ca gën li mu def ci alal ku ko defoon teenu téeméeri mètre billaahi ku mu neex daana ci doo gaañu kii mooy doomi góor gi Jibril Jaañ di sëtu Amari Ndaak yow Sadio Jaañ Mati Kanni Jibril Jaañ Mati Kanni Assa Jaañ Mati Kanni Kanni Faal yaayam Kanni Faal ak Maam Ndaak Faal ñoo bokk ndey ak baay ku leen jur xanaa Amari Ndaak mooy sa maam Ndaak maa sigi Yaxa maa sigi Isa maa sigi Kodd maa sigi Bijeen maa sigi maa Samba Anta Faal Sakka ma xayta Maalikuma Njoogu Njukki Biram Yaasir Buubu ma xure jëkkuli maa Samba Takko demen Amari Ngone mu dama di ceefu Njoogu Alaaji Taala Jaañ monsieur le maire say maam dañ daan xeex waaye kun musa xeexal ñoo la man say maam ku leen musa sonk daanu sa maam daa war ba fër dem wura Maadiyu fekk Seydina Seexu Amadou xeex ba jeex mu war waandu sanc Thiénaba atum 1882 waaye ku musa xeexal moo la man sa maam dem na Buri Jama xeex ak ñoom dàq leen sa maam dem na Coowaan xeex ak ñoom dàq leen sa maam dem na Mbiloor xeex ak ñoom dàq leen sa maam dem na Benn Buntu xeex ak ñoom dàq leen sa maam dem na Gàmmaaji xeex ak ñoom dàq leen sa maam dem na Sàq xeex ak ñoom dàq leen sa maam dem na Nennet xeex ak ñoom dàq leen sa maam dem na Wura Fonde xeex ak ñoom dàq leen sa maam dem na Sadugou Mana xeex ak ñoom dàq leen sa maam dem na Benn Buntu xeex ak ñoom dàq leen sa maam dem na Woy xeex ak ñoom dàq leen sa maam dem na Pété xeex ak ñoom dàq leen sa maam dem na Pétel xeex ak ñoom dàq leen waaye nag kun sa baay góor gi Jibril Jaañ fu tur wa jóge Jibril Maadiyu limaam Maadiyu yooyu baayam Mouhamadou Amee la tudd waaye Mouhamadou Amee Umu Kala Amee Xadijatu Amee Ulaymatu Amee baay seen baay waaye Amee ba ak Njaag ba ak Njaay ba ñoo bokk ndey ak baay Ahmed ba leen jur Aline ba Moussa ba Alaaji ba Mouhamed ba Dumay Si ba Abdoulaye ba Abdoulahab ba Ibrahima ba Sidi Amir Ibrahima Omar Amir Aris Muharis Lasxar Lukubar Sidina Abidina Abdoulaye Kamil Asanal Musana Asana Septi Ali Ibn Abi Talib Sidina Fatima Mouhamadou Rasulullah monsieur le maire sa gouvernement jooju mbub moo doon wax ak yow kontaan naa dina sa ginnaaw nag guddi ak bëccëg loo nekk maa nga ca waaye lu nekkul kenn du ma ca gis. waa jërëjëf sa ndax dañ ni moo ñu fital moo ñu dooleel moo ñu sargal te lépp loo xamee ni ñu ngi koy def ci département de Thiès da ciy taxaw kon defe naa ne monsieur le maire dañ lay sant di la gërëm ñun jigéenu département de Thiès bi yëpp di ñaan yàlla nag maire bii nga nekk balaa weeru koor bee jeex mu la président de la république fal la leneen loolu la ñu bëgg ndax suñ la dollee di nga doon koo xam ne kuy defar réew mi nga kuy jàppale Sénégal la kuy jàppale rawatina nag jigéen ñi ndax dañ ni loolu loo defal jigéen defal nga ko àdduna kon nag maire dañ lay sant bu baax di la gërëm di la ñaanal yàlla rek yal na la yàlla gën a jàppale tàcc leen bu baax. julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi nuyu xalif général de Thiénaba Baye Serigne Assane Seck di ko ñaanal yàlla fan wu gudd mu ànd ak wér noonu lay nuyoo imaamu ratib mu yóbbul ñu nuyoo ci imaam yi nekk ci commune bi yëpp ba ci département bi
di nuyu chef de village yëpp waaye di nuyu tamit population bi nga xam ne ñoo nekk ci commune Thiénaba di nuyu monsieur le maire de la commune de Thiénaba Alaaji Talla Diagne jàmbaari président Macky Sall ji waaye jàmbaari Seexu Thiénaba ji waaye di jàmbaar tamit ci population Thiénaba te la loolu yaakaar naa ni buñ taxawee fii wax ko kenn du ko wedd ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax di nuyu sous-préfet di ko ñaanal yàlla fi nga xam ni fa la nekk nga xam ni fa la ñëpp bëgg a dem yal na ko yàlla defal ndam ba mu ñëwaat ci jàmm ak siwaat ci jàmm di nuyu nag ñi nga xam ñoo nekk ci ginnaaw monsieur le maire yëpp ànd ak moom premier adjoint Adama Diop mi ngi ci liggéeyam bu rafet ci wetu monsieur le maire ci taxawaayam ci biir ak ci biti loolu yaakaar naa suñ ko waxee yéen ñëpp di ngeen ko xam di nuyu tamit deuxième adjoint Gora Diagne di jarbaat ci monsieur le maire astafurlah di nuyu tamit deuxième adjoint soxna Saasum Say ku ne xam na ni taxawaayam ci liggéeyu commune bi waaye ci wetu monsieur le maire waaye tamit di jàmbaar yoo xamante ni ku am pas-pas la di nuyu tamit troisième adjoint Gora Diagne bu ñu nee Gora nag ñëpp ci lañ xam ni kan mooy Gora Diagne mooy ki nga xam ni commission yëpp loxoom dafa ne ci biir di defar ci biir di defar ci biti am taxawaay bu mat sëkk Gora ñu ngi lay sant ñu ngi lay gërëm noonu ñu nuyoo noonu nag noonu lañ nuyoo Baye Cheikh Aras doom ci Baye Ousseynou Xaar bokk ak monsieur le maire lépp waaye di ko jàppale ci biir ak ci biti noonu la ñuy nuyoo Baye Talla Gueye mu Baye Cheikh Tidiane nekk ci wetu monsieur le maire di ko jàppale ci biir di ko jàppale ci biti noonu la ñuy nuyoo ma jooja wax ko léegi wax jooju bu doon booy suñu nopp ba tey booy na suñu nopp bu yàgg sa diggante ak monsieur le maire te nit nag lépp lu mu nekk da ko war a wane ba mu jeex takk noonu la ñuy nuyoo Alaaji Njaay di doom ci Alaaji Madike Njaay nekk koo xam ne ni xale la boo xam ni xale bu am dal ku am sutura ku nangoo muñ ku nangoo masla kuy jàmbaar ci Benno Bokk Yaakaar waaye kuy jàmbaar ci parti APR nekk ci wetu monsieur le maire di ko jàppale ci biir ak ci biir noonu lay nuyoo Ibra Diagne duñ ko nuyoo ci cadre doomu monsieur le maire dañ koy nuyoo ci li nga xam ni moom lañu ànd ak baayam di ko liggéey mu ne suñu wet ñun ñëpp dañuy jàppale ci côté boo xam ni ñun ñëpp la ci jàppale Ibra sa taxawaay ñu ngi koy refaloo di la ñaanal yàlla doon la jàmm noonu lay nuyoo Saagay Njaay wala Saagay Diop waaw Saagay Diop noonu lañ koy nuyoo bu baax moom it ci ay taxawaayam nag mu nekk koo xam ni ci parti réew mi la bokk waaye dégg ndigal lool la ko xam ni moom la ko ab leaderam waxoon moom la ñëw topp ci ginnaaw monsieur le maire boobaak léegi mu jàppale maire di ko diglu ci biir ak ci biir Saagay yan yàlla gën la jàppale noonu la ñuy nuyoo tamit Dame Sylla dëkk ca Ndan mu nekk koo xam ne ni xale bu am pas-pas la ku am ambition la ci wàllu liggéey bi ñu ñëpp xam nañ sa taxawaay ñi lay ñaanal yàlla li ngay jeex ci biir yal na yàlla tase la ak moom noonu lay nuyoo nag jigéen ñëpp nag jigéen ñi nga xam ni ñooy jigéenu Suqali suñu gox ku gis seen baxa bi ni mu rafete ak li baxa li maanaam tegtal yi ci nekk loolu rek maanaam jar na sant yàlla ñu ñaan yàlla ni ngeen nuróolee seen baxa bi nii yar na seen jikko yi nuroo noonu ci biir ak ci biti ba àjjana te seen conférence bi nag bu ñu yàlla mayee ñu fekk ko déwén yal nañ ko fekk ay déwén yu bari yar na ci ay billet màkk génn yoo xamante ne ni dinañ ni ñaar dem na wala kenn dem na te yéene boobu am nañ ko ñu ngi ko ñaan yàlla suñu borom mu mottali nuyoo jigéen ñi nag dañ koy teg ci loxol monsieur président bi sax moom laa xalaatoon ni moom ngeen di wax ñu ngi koy teg ci loxoom ku jàmbaare ku nangoo muñ ku am ambition waaye ku mën a masla mais ku mën a tenir tamit naqar waaye ku xam fi muy teg tànkam kon nuyoo boobu maire ne da ko jël teg ko ci loxol Fama mu teg ko ci loxob jigéenu commune bépp ci biir ak ci biti maire ne mi ngi leen di sant mi ngi leen di gërëm nee na cant gi nag commencé wul ci conférence bii rek da ngeen koo jëmbat garab di ko suuxat ba garab gi meññi am ay doom yi ngeen bokk ko ñi nga xamante ni dañoo sori te kenn soriwul kon yéen jigéenu commune bi ak jigéeni département bi nga xam ne ñëwoon nañ fii ak ñi ngeen tudde bis bi ñi ay góor di ay jigéen ñépp nekk ay ndawi maire nekk tamit ay nitam maire nee na képp ku fi teew rek jàppal ni moom nga teewal ku ngeen tudde bis bi jàpp leen ne maire ngeen ko tudde
kon du tudd ñi nga xam ne ñoom lañ tudde bis bi képp kuñ tuddee bis bi rek maire sant na la gërëm na la jiite ko ci wàllu teg ko ci loxol Pambu Cheikh Ahmed Tidiane Ndaw ak Mansour Mbuub ak ñi ngeen ko bokkal cër bi leen yàlla sedd ci diine ji yàlla gën leen koo sàmmale ci biir ak ci bit yàlla gën leen a taxaw kaddu yi nga xam ne Malick Cissé génn na ko fii ñu diglu ko yal nay njariñ ci ñoom ñëpp ñi ngi nuyu tamit waa presse bi ni ko maire di waxee rek toujours rek fi ngeen mën a àggalee ba ñëpp jot ci kenn mënu ko kon yéen kenn mënu leen a fay du ñu lim nag ndax presse bi ñëpp xam nañ leen kenn ku ci nekk sa taxawaay ci commune bi xam nañ ko ñi ngi lay ñaanal yàlla liggéey bi nga xam ni yaa ngi koy dox muy mission yàlla suñu borom bi mottali ko di nuyu nag madame la maire soxna Awa Gaye ñu ngi koy nuyu moom it yaakaar naa suñ ko nuyoo jigéen ñëpp dinañ ci kontaan ak képp koo xam ne rek soxna nga ci monsieur le maire rek ñi ngi jël nuyu boobu teg sa loxo nga jàllale leen ñu ko ci képp koo xam ne njabootu monsieur le maire la di nuyu ci nga xam ne mooy docteur Ndion ak ñi nga xam ni ñoom la bokkal poste de santé bi maire nee na mi ngi leen di nuyu mi ngi nuyu waa poste mi ngi nuyu waa rajo bi mi ngi nuyu waa banque bi nga xam ne ñu ngi fi liggéey mi ngi nuyu sapeur pompier mi ngi nuyu commandant ak ñi nga xam ne ñoom la bokkal ñëpp di nuyu nag Demba Kandji mi nga xam ni kilifaam la magam la xaritam la te réerewut ak moom ci benn côté nee na mi ngi koy sant di gërëm imam Ndadib suñu baay oustaz Ngom ñu ngi koy nuyu maire ne gis na taxawaayam bu baax a baax di nuyu tamit Iliman Dieng ak ñi nga xam ne ñoom la bokkal garabam gi nga xam ne ñoom lay toogal ñëpp maire nee na cant gi Thiénaba Gare la koy tàmbalee ndax maire bi Thiénaba Gare la nekk arrondissement bi Thiénaba Gare la nekk poste de santé yi ko Thiénaba Gare la nekk mais nag foofu lay jaarale nuyu ñi nga xam ne ñoo nekk ci commune Thiénaba yépp di leen dolee talal loxo nag ci biir ak ci biti ginnaaw ba kàddu yooyu wéyee nag ñun ñooy wàññiku di ko sant ci ay taxawaayam ci disponible am ci yërmandeem ci tabeem ci ubbi xolam ci jàmbaar ci ndungaw pas-pas ci koo xamante ni nii maanaam mën naa sëngem lu lépp loo xam ne luy yàq la maire mën na koo sëngem lu ngir yàlla ak pas-pasam ak bëgg commune bi dox maire ñi ngi lay sant ñi ngi lay gërëm lépp luñ la woo ci lu baax wuy si nga ñu ci yaa ngi diisoog ñun bu ñu waxee nga déggal ñu bu ñu la teree nga bàyyi soo fippoo bu ñu la bàyyil nga bàyyi te mag ñu ci lépp ñu ngi lay sant ñu ngi lay gërëm ku ne xam na ni weeru koor lañ nekk ab maire amul jot surtout maire bu mel ne suñu maire bii département bépp ñoo bokk monsieur le maire Sénégal yëpp ñoo bokk monsieur le maire kon maire bu mel nii ku ko am war nga koo téye kon ñun dañ gën a yokkaat suñu laxasaay gën koo bàyyi xel gën koo jàppale ci biir ak ci biti di ñaan yàlla ndombal tànk loo am yàlla nga amaat lu ko ëpp ndombal tànk loo am yàlla nga amaat lu ko ëpp ci biir ak ci biti li ma leer ba leer mooy président Macky Sall bàyyi na la xel xam na sa taxawaay xam na sa jàmbaar xam na sa nungoo liggéey xam na saw fit te am na loo xam nag ku amul aw fit nag mënoo ko am yàlla dogal nag fit bi mi ngi ci yow waaye doo tooñ doo wax lu sa yoon nekkul soxoroo iñaanoo bonoo tanayoo kon yàlla gën laa taxaw soxna Rokoye Kandji ak soxna Bambika suñ sañoon ñëpp la ñuy tudd ndax ni ngeen nuroo seen jolin yi noonu la seen jikko yi nuroo mais jàpp naa ni suñu sippee ñenn ñi tudd leen rek tudd nañ ñeneen ji def ñëpp moo tax ma wax ni commune Thiénaba maire bàyyiwul kenn fépp fu waay jóge rek ba ci département bi maire sant na la gërëm na la ndax li ngeen def nii defalu leen ko kenn moom ngeen ko defal yéen nga wane ni benn ngeen te moom benn googu ci la yàlla dogal ci la teg tànkam te ci lay ñaan yàlla di ci teg tànk ba koroog di yàlla di dogal te yàlla na yeex yàlla na yàlla gën leen a dimbali gën leen a defal ndam am na nag lu ma joxoon ni ma nag xeeb na ko lool ndax yéen bu sa yoon lépp lu ngeen tëgg mu tulli la ko góor a moom wax ci moom lu baree da yàq jërul sax ñuy commenter ci lu moom lu baree bare am na lu ma joxoon ni naa ko jox jigéen ñi ñaar la ma jox de ndax moom bu joxee day dem ba ci ginnaaw bu wàññi ko ni li ma jox doyul léegi enveloppe bi nii bu kaki bii 200 000 moo ci nekk mu ni mi ngi koy teg seen loxo ndax moom du xaar ngeen koy tudde ab bis mu soog di leen jàppale daaw da ngeen ko tudde woon bis bi waaye nee na ren tamit mën na ni moom ngeen tudde bis bi ndax ñi ngeen tudde bis bi ñëpp ak njabootam lañ enveloppe boobu 200 000 moo ci nekk moo leen ko jox beneen enveloppe bi nee na 20 000 junni moo ci nekk nee na kon na xam na ni lii ay baas la te abbu leen ko da ngeen koo luyee seesi da ngeen koo luyee
matériel bi nga xam ni moom la ñuy waxee ba jokkoo bi di jokkalante fa de ba nit ñi kenn ku naan kenn du wax dégguma nee na da ngeen koo luye tapis yi da ngeen koo luye seen sañse yii kasaaliki ni ki noonu lépp daal nee na moom la war kii ñaar fukki junne la nee na moo leen ko jàppalee ci li nga xam ni mooy kii kon nag ñu ngi koy ñaanal yàlla yàlla gën koo taxaw yàlla gën koo jàppale waaye ñu ngi lay waxaat ni la tey lañ gën a taxaw sa wet ci say engagement tey la gën a jox cër suñu cëru démb ci yow suñu kàddu démb ci yow nga jiite coordinateur Benno Bokk Yaakaar ba tey jii nii suñu fedd li dara du màgget tey lañ gën a yokk suñu laxasaay yow lay déglu foo joxoñ fa lañ jëm loo tere ñu baax loo xaala ñu ànd kook yow loo ñaan ñu bokk kook yow asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. sëñ Mamor. mbiram du doy ndax ñaan dara amul lu ko ëpp doole waaye yaakaar naa ni jigéen ñi duñu doyal ci moom ci seen ci taxawaayam yoo xamante ni bari na loo xamante ni mën naa ni moo ko sumb ba mu agsi fii góor ñi tamit kontaan ci lool tey ku dem bureau monsieur le maire soo ne jàkk photo président Macky Sall ni jàkk photo monsieur le maire noonu nga daan jàkk photo soxna Seynabou Ndiaye noonu la ko maire teg ci wetam ku maire bàyyi woon xel la mais moom tamit ku bàyyi woon xel maire la ku maire daan diglu la waaye moom it ku daan diglu maire la ñii ñaan yàlla mi nga xam ni moo ko yóbbu fa mu nekk te fa mu nekk jombul kenn jigéen ñi ne na ñi ngi koy sant di ko ñaanal yàlla barsa xam yàlla na yaatu waaye ngeen jàpp ni seen ñaan googu monsieur le maire ne na mi ngi koy teg ci seen loxo jël ñaan googu mu it téye ko ndax xam na fi ko Seynabou Ndiaye féete woon te kenn du ko fàtte te ñun xam nañ dara ci li nga xamante ni daan na ko jëflante ak maire te lépp di rafet ñi ñaan yàlla lépp lu mus a liggéey ci lu baax rek yan na ko yàlla yóbbu ci àjjana yi gën a kawe ñi nga xam ne ñoom ngeen bokkaloon bis yi ñenn ñi tawat ñenn ñi amul leen teq te ñëwuñu ku ci ak wéré di téye rek yan na suñu borom bi wéral la ba bu déwénee nga mën koo fekk kàddu yi lañ ci doon dolli rek. nag ndax dañ ne woon nag dañ koy nëbbu waaye li doon nëbbu feeñ na ndax dangaa nekk ak ñoom ànd ak ñoom ngeen di liggéey bu rafet ñoom it ci kaw liggéey boobu ñu am yéene ju rafet joo xamee ni dañ ko yéene ci yow kon ñu jox soxna si kàddu gi rek Fama taxawel ne jotu monsieur le maire. waa asalaamaaleykum mbooloo mi maa ngi jéggulu ñëpp di baalu àq ñëpp di baalu àq ñëpp di nuyu suñu sëriñ Baye Assane Seck di nuyu monsieur le maire di nuyu sëñ Adama mi taxaw sëñ Adama Diop ak Mame Mor Seck mi suñu sëriñ waaye monsieur le maire ñu ngi lay nuyu si biir nuyoo bi di la jox ay kàddu yu sant ak gërëm ndax mën naa ni feccu liir bu neexee yaa jaa jàpp ca mbagg ya te lii nii fondement bi yow la ndax yaa jox jigéen ñi lu ñu déparé ba ñu mën a egg fii waaye nag nga teg ko ci loxo jigéen muy jigéen ju jàmbaare jigéen ju diiñ jigéen ju am maanaa jigéen ju am fayda commune bi ni mu toll séddoo lañ xamoon waaye Fama moo fi jële séddoo Fama moo fi sanc liggéey Fama moo fi taxawal liggéey Fama xoolul alalam Fama day jël alal bi nga xamante ni bii sax da koo yore tourné defaat ko ci nit ñi alal boo xam ne dañ ko koy dénk da koy yëkkati defaat ko ci nit ñi ngir lan commune bi jëm ca kanam rek kon Fama ñun amuñu sa fay dañuy boole sant ak ngërëm ci yow yow mënumaa wax ci yow luy bëri di dem ndax lu ma wax ci yow rek dañ naan ñoom la ndax ñoo bokk ndey ak baay Fama amuñu sa fay yàlla lañ la bàyyal waaye ñuy sant suñu càmmeñ Adama Diop. des na ñaar. Ada jële waaw. waaw macha allah waaw macha allah macha allah ponkal loolu neex na waaye bi boobu jàllee ñuy ñëw si suñu keneen muy Marème Niane joxal ma Adama téyel ma Marème Niane Marème Gueye ñu naan ko Marème Niane madame Niane Marème Gueye madame Niane dëkk kër Ibra Niane di ànd ak ñun guddi di ànd ak ñun bëccëg amul guddi na amul naaj na chaque jour mi ngi ci yoonu kër Ibra Niane ñëw Thiénaba
bind bu fi leer moom la mbind bu fi rafet moom la ñi am na kàddu yi sant di leen gërëm moom tamit ñu koy woo moom mi ñëw fii jël kadoom liñ ci war a wax yëpp bari na Adama Diop lañu koy jox mu joxal ñu ko Marème baax Ibadu Rahman la Ibadu Rahman danga koy jëfal jëbi Ibadu moo tax ñu defal la loolu waa jërëjëf merci beaucoup waa bi loolu jàllee ñu am suñu rakk di suñu xarit di suñu ndaw di suñu góor déedéet di suñu góor di suñu lépp muy Matar Diop mu yaa ami Camara muy suñu rakk fu ñuy dem moom la ñuy yónni fu ñuy jëf moo ñuy jëfal amuñu fayam yàlla lañ ko bàyyel mbir mi dañoo xoj njett ñu moo tax ñu defee nii waaye lii nii ñu koy jël di ko jox saasum mu joxal ñu ko waaye nag amuñu fayam dañu koy bëggal rek suñu rakk jooju am lu baax am lu baax ñoo la jox sëriñ Babacar sa sëriñ am lu baax sa sëriñ a ngi noonu yow masha Allah yar rek ngay mën a nekkal joowa juba am lu baax am leneen la ilaha illallah masha Allah Matar amuñu sa fay yàlla lañ la bàyyel Matar ndaw nga waaye yaru nga teey nga Matar fu ne lañ lay teg heure bu ne lañ lay woo heure bu ne lañ lay yónni waaye dañ lay ñaanal yàlla gudd fan ak bir di la ñaanal yal nañu dund ba fekkee sa bis temoon ci dara ñoo la décoré Serigne Babacar ndax yow sëñ Babacar rek ngay noyee jërëjëf Diop kontaan nañu macha allah. waaw jërëjëf defe naa kontaan. Diop ak ñi ko bokkal di ñaan yàlla nangul suñu koor jéggal ñu suñuy rëcc programme bi wax dëgg fa yàlla neex na te jaar na yoon di ñaan tamit soxna Seynabou Ndiaye mi nga xamante ni moom lañ fi doon ñaanal. yàlla na yàlla gën a yaatal barzaqam yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk ci gox bi yàlla na yàlla jàppale leen ci seen liggéey bu ko defee dañuy muslu ci seytaane rek ñu jàng fatiha ñu teewlu ñaan bi Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck bu Baye Ousseynou Xaar mooy ñaan bi si soxla kenal ñu jàng fatiha ayatul kursi falaxi ak naasi salaatul fatiha ñu ñaan yàlla nangul suñu jaamu yàlla jéggal ñu suñuy rëcc yàlla nañ ko fekkee at yu bari lool te at mu ñëw rek yàlla na dàq mi weesu bi jaay seydi wujur sallallahu alayhi wa sallam auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر غاسق إذا وقب من شر النفاثات في العقد من شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر وسواس الخناس الذي يوسوس الناس من الجنة والناس صلاة تملأ الأزل والأبد زمانا ومكانا مضروبا في كل عدد وبعدد ما في علمك يا واحد يا أحد اللهم صل صلاة محسنة وسلم سلاما محسنا على سيد المحسنين إمام المهاجرين محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام جم وسلام سترة وسلام مت وسلام مجرى والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après. bokk jërëjëf ci ànd ak nga ànd ak ñun suñuy programme ngir gën ko mën a wéyal nag daañu sàkku ci yéen ay ndimbal ngir yokk matériel bi ngir liggéey bi gën a jëm ca kanam. kon mbokk ku ci am lépp looy yónnee mën nga koo yónnee ci numéro yi di affiché ci écran bi sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
غير أن نسونه